leen gis nga ko indiscipliné li muy kii moo tax nañu gën a discipliné surtout ça gën a déggal le général surtout ça ñu gën a déggal mais si ba tey critique yi nga xamante ni ñoo ngi koy def actuellement le président Diomaye gis nañu ni ba ñu ko falee en tant que mu war a jël la présidence de la commission bu CEDEAO aussi gars yi commencé nañu génn di wax naan dañ fi waxoon ni CEDEAO dinañ def le tout ba génn si dinañ def le tout génn franc CFA ak magu yi nga xamante ne moo ngi am CEDEAO ñu gis ni le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye aussi depuis ba mu ñëwee moo ngi dox si Afrique de l'Ouest bu suudee transaction yu gën a jàll sécurité bi gën a dox ba tey ñu jox ko li nga xamante moo di la présidence de la commission de la CEDEAO bu war a compter 2026 2030 ndax ku ne xam na ni 4 ans la mandat boobu di duré ñu bëri génn di wax naan principe ya mu nekkoon est-ce que loolu aussi tension bi am actuellement si biir dëkk bi entre le président et son premier ministre taxul gars yi di analyse cet aspect là de façon très négative. xam nga suñu wax ne dañuy génn CEDEAO dañoo ne CEDEAO baaxul waaw nu muy fonctionner baaxul mais loolu dëgg la mais niñ ko waxee woon noonu la ko président Diomaye waxee woon exactement ba léegi moom lay kii de parce que neen dafa bëgg affaire yi gën a am réorganisation moom laa wax léegi nag foofu dañ koy ñaanal suñu borom defal ko fa ndam parce que tamit loo xam ne Senghor ci moom la jóge la gëjee maanaam mën nga ne Abdou Diouf amu ko Wade amu ko Macky Sall amu ko tey mu am ko jiite ko loolu dañ ciy sant yàlla mais nag na xam ne tooke lañ ko jox CEDEAO boo xam si CEDEAO boo xam ne daanaka ay doomam doylootuñ ko li ëpp ci ñoom maanaam ñi nekk Sénégal ñi ci doyloo mooy li Sonko ko wax rek sama gis-gis ci CEDEAO moom ñëpp xam nañ ko xam nga loolu bi mu wax yow noonu nga ko xamee kii noonu la ko xamee ñun ñëpp xam nañ ne syndicat wu chef de l'état léegi nag syndicat wu chef de l'état boobu mu nekk bu ko président Bassirou jiitee na fexe li mu jaayoon Sénégalais yi mu jubal jubanti rek mu fexe CEDEAO jubal jubanti jubalewaat CEDEAO ak ñëpp man damay wax ne te foofu tamit gis nga CEDEAO bu yàqoo it responsabilité les pays des AES même man génnewuma ko ci parce que amoon nañ occasion bi président Bassirou Diomaye di doog a falu amoon nañ occasion pour tegaat CEDEAO ci yoon CEDEAO boobu nga xam ne 15 état membre la wala kii léegi sax nekkatul 15 waaw parce que ñett dëkk yi génn nañu waa léegi ñooñu fekkoon ñett ñooñu ñëwoon nañ toog ci biir ànd ak ñi ci des bu amee ñun problème bi ñu am mooy Côte d'Ivoire mooy Bénin moo doon Guinée Bissau moo doon en tout cas réew yu bëri am na ci yu bëree bëri en tout cas boo jëloon population CEDEAO ci boppam li ëpp ci population boo doon jël à 75% ni CEDEAO doon doxe neexu leen loolu mooy dëgg mooy li am kon nag buñ ñëwoon toog doole defar li ñuy defar bu boobaa danañ ko defar ba mu ne cooc bu waree laaj ñu am armée boo xam ne nii communauté bi yëpp dañ koy bokk ñu bàyyi coup d'état institutionnel bu amul coup d'état bële du am kon Sénégal moo gën a habilité maanaam jamono yi ñu toll président Diomaye jël CEDEAO maanaam président Diomaye il a le vent en poupe maanaam pour bi mu ciy dem kan moo ko ci gën a jekk amul sel dëkk boo xam ne mënoo ko wax yu ñàkk fayda yi nit ñi di def moom la stabilité ñu am ko wala nangam kon moo ci gën a jekk léegi nag bu ci jekkee ba pare yor ko na ko defar te bañ a topp màggati franc-maçon su may franc-maçon nag man franc-maçon gis-gis bi ci nit ñi am ak bi ma ci am bokk man jàppewuma ko diine man dama di gëm ne lu dul l'islam dëgëroo franc-maçon benn genre lobby la rek boo xam ne ca ba muy judd ñu ngi juddoon ci ay liggéeykat yuñ doon liggéey loolu duñ leen jox seen àq mi ngi mel ne yéen seen reporter yi ngeen jékki-jékki defoon seen benn genre mbootaay ne léegi liñ leen di fay bëriwul minimum léegi reporter bu nekk danañ la fay minimum 500,000 kaas seen i droit def seen lobby ba gaa yëpp fekk si leen mais bi ñu leen fekk see mujj résultat ngeen jékki-jékki ñeneen ñëpp fekk si leen métier yëpp mujj leen a fekk avocat yi ñëw fekk si leen architecte yi fekk si leen banquier yi fekk si leen mu doon lu am doole léegi nañ dem ba am doole léegi àdduna bi sax fu nekk ngeen am fa bànqaas ba président yi sax niñ leen di fale ngeen ciy teg loolu bonu léegi nag boo ñëwee ci réew mu mel ni Afrique da nga koy fexe ba def ko yëfu jinneeg naan non pour nga dugg ci faaw nga rey béyeg faaw nga def yooyu rituel yooyu ñuy def yëpp pour nit ki rek ancré wu comme ñun dañoo am ay problème mu ay jinne jéeg dëmmu beema kii ak mbaam meema ngaa xak yooyu moo tax version africain lañ ñu jox comme franc-maçon mais franc-maçon man dama gëm ne organisation la rek jógoon pour lu baax ba mujj bon dugg ci lu bon
daal di kii mu ngi mel ni international libéral rek ni ñu meloon bu njëkk lépp ci liberté lañ daan mais léegi yëf ñàkk fayda rek lañuy def waaw moo tax ku mel ni man jéppi leen te pourtant man politiquement parlant libéraux moom laay gën a gis sama bopp parce que man yàllaa dogal dama libre métier yi sax bu ma doon tànn bu ma jàngoon ba sama jàng bënn su ma nekkul journaliste di avocat bu doon benn poste moo xam président wala nangam ak nangam lu nit di falu ci dëkk député laa ci bëgg leneen soxlawu ma ko parce que pour man liberté nit ki amul prix mais loolu nag moo tax ñuy wax ne comme màggati formation dafa am loge yoo xam ne boo ci bokkee seen tappale yooyu man daal damay ñaan yàlla rek mu musal ci président Diomaye ba yooyu du ci nekk muy gën di fàttaliku doomu gorge mu doon doomu jullit bu mu doon séeréer bu mu doon suñu waxee séeréer wax nañu suñu culture yi nekk fii yëpp ñoo bokk les mêmes cultures les mêmes valeurs mu xam ne dafa am fu ko yàlla jëlee am fu mu ko yóbbu yàlla ma ko fa yóbbu nag da ko war a xiir wala moom mu fexe di jëf saa su nekk lu koy ubbal ay wunti àjjanaam bañ lu koy ubbil ay wunti safara te nguur nag yore ko exercer ko dem safara moo gën a yomb parce que tentation yi bari na day bari trop ki koy wax nag mooy ki nga xam ne yaakaar naa ne kenn gënu maa bëggal jàmm Diomaye man loolu man gëm naa ko Ousmane Sonko mii may wax yaakaar naa ne bu doon cofeel su ma doon wax ba daanaka lu matul at lu ko weesu Diomaye laa gënoon a bëgg ci moom man nag mbëggeel du ne mooy giide sama ay jëf man sama xel mooy giide sama ay jëf nee naa la Idriss Seck sax laa gënoon a bëgg bi may voteel Sonko 2019 Idi laa gënoon a bëgg ci moom te moom laa wóolu kóolu teg boobu nag la ñuy ñaan Diomaye nekk ci kon ci affaire kii bi liñ ci gis mooy suñu président la jël na ko yàlla na ko yàlla defal ndam wala boog bu amee ñeneen ñu koy xarab wala yooyu man bokkuma ci côté boobu amin amin surtout loolu ndax CEDEAO moom li ciy wax comme ni nga ko waxee wax dëgg fa yàlla dafa bëri et que défi yi koy xaar nag dafa bëri que ce soit économique que ce soit sécuritaire mais surtout les crises institutionnelles yi nga xamante ne ni moo ngay am au sein de la CEDEAO en tout cas réorganisation bi moom raxas bi moom bale bi foofu la gën a jéggee macha allah temps yi nii Sawolof dañoo gisoon gouvernement bi nii ñu ne woon dañoo wàññi surtout si côté BTP bi actuellement mu jur fi coow aussi parce que waxoon nañu tonu fer bi tonu importé bi dañ ko jëlee 57 000 yóbbu ko 52 000 léegi local bi ñu ne dañ ko jëlee 45 000 yóbbu ko 39 000 am ñu jóge fee ne loolu suñ ko waxee gouvernement bi kon wàññiwul dafa yokk parce que tonne bi si boppam 52 000 la doon jar li ñu ne 57 000 52 000 la doon jar ñu ne local bi ñu ne dañ ko jëlee 45 000 yóbbu ko 39 000 am na ku si ne moom local bi ba mu koy mujj ba mu ko gëjee jëndee ay 40 000 sax gëj na moom 35 000 la ko mujjee jëndee. waaw xam nga daf ci am wàññi boo xam nga daf ci am loo xam ne dañ ko wàññi bu yàgg te annoncé wuñ ko. il y a loolu garaaw na de. maa la ko wax maanaam tey fer bi dañ ko wàññi nit ki doon.